أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit ñi mbokki àdduna bi ñu ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal ci xorma yi weeru màgg wi di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ko sàkku ci yéen di ko ñaanal ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek ñoo ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni julit mooy mbokkam ngal la bëggante leen soppante leen wegante leen waaye nag loolu yëpp ànd si ngeen bëggante te yàlla képp tax boo leen bëggantee nag yéenante leen jàmm seen biir moo tax sax ñuy yéenante jàmm saa su ne kon noonu la ñuy àndee ak yéen rek saa su ne comme ni ngeen koy gisee suñu émission yi la di waxtaanu koor macha allah waxoon naa leen duna ci bàyyi dara waxoon naa leen tamit danañu waxtaan lépp li nga xamante ne aju na ci wàllu diine suñu kéem kartan li ñu ci jot a xam ngeen ci ànd ak nag seen émission bi nga xamante ne mooy waxtaanu koor comme ni ñu ko waxee di ci ànd nag suñu seen bu mag mi le nga xamante ne mooy Mak Pro TV nga xamante ne mu ngi dox ci YouTube bi incha allah rabbi ñuy ñaan yàlla fii balaa déwén ñu am suñu télévision bopp incha allah rabbi yéen mbokk yi it ngeen def si ñaan bu baax a baax a baax ndax njëriñu askan wi la njëriñu lépp la incha allah rabbi tey nag suñu waxtaanu tey dañ koy aj ci wàllum lii yàqu koor ndax mbokk léeg-léeg nga gis ci biiti wala ci biir wala ci nit ñi nga gis ñenn ñi léeg-léeg dañuy wax dara sax ñu nit ki de kooram yàqu na wala nangam boo ko defee sa koor yàqu na te it kon bu ñuy tiital nit ñi nit ki woor ba bëccëg jot wax benn kàllaama gu ñaaw nga ne ko sa koor yàqu na nit ki woor ba ngoon jot xiif bëgg koo rey comme ni nu koy faral di waxee jekki-jekki rek nga ne ko yow de loo boo defee nangam wala boo laalee nangam ndat sa koor yàqu na kon bu boobaa yooyu yëpp ñàkk a xam lii yàqu koor képp moo tax ñu koy def kon mbokk lii yàqu koor juróomi mbir yi rek lañ ci wax te am na yu ëpp juróomi mbir yi waaye moom lañ ci wax incha allahu rabbi mbokk lii yàqu koor bokk na ci lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor bëccëgu weeru koor yi nga lekk si nga naan si sa koor yàqu na waaye nag ci kaw yaa ko tey boo tayee ni gis nga lekk bi tege nga ubbi lekk bi lekk si te yow leer la ni yaa ngi woor yaa ko tey kooku kooram yàqu na beneen yoon bu koor gi bu jeexee boog dafay fay benn jour boobu nga xamante ne moom moo tey lekk ki nga xamante ne moo tey naan aussi noonu la koy fayee bu koor gi jeexee aussi daf koy fay kon benn mbir a ngi noonu dafay yàqu koor mooy ki tey lekk ko ak ki tey naan aussi kooku tamit kooram dafay yàqu ñaareel bi mbokk bokk na ci sëy ci bëccëgu weeru koor gi bëccëgu weeru koor gi nga sëy kon bu boobaa yow moom itam koor ga dafay yàqu lu dul ki nga xamante ne dafa am ngantalu jigéen moom xam nañu ko danañ ci yegg ci suuf waaye nag ki nga xamante ne dafa woor moom moo tax ñuy wax ki woor joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor kooku kooram jàpp na moo xam dafa jàpp ni soxnaam lew na ko wala itam war na ko kon nag kooku kooram yàqu na boo joteeg soxna baay bu guddi jot ngeen door a jote waaye nag bëccëgu weeru koor kenn du ci joteeg soxna ku ci joteeg sa soxna rek sa koor yàqu na yow ak soxna si yëpp ñetteel bi mbokk mooy di jël ab ñam wala di jël ab lekk di ko jéem a dawale ci sa gémmiñ maanaam léeg-léeg nga gis ko xamante ne dafay woor ba bëccëgu weeru koor gi mu jënd lekk commencé di xool lekk bi ci gémmiñam wala di ko mel ni lu koy xencu wala mu mel ni ku koy teg ci làmmiñam sax pour xool cafka gi ni mu mel wala muy xool di ñam suukar si ni mu mel te it yooyu dafa ne ay danger yoo xamante ne mbokk boo moytuwul sa koor mën na fa jaaree yàqu kon yooyu day nekk mbir yoo xamante ne lu jara settantal la foofu yi tamit mu profitoo di ci waxaale yow mi nga xamante ne léeg-léeg sa doom warul ngal la ñam bi mu yor na ko lekkee ci biir kër gi
balaa moo génn di yàq koori jàmbur. parce que am na ñoo xamante ne bu ñu gisee ñam seen yaram moo ko dul àttan sant mbay mën nañ koo jël ñam si wala ñu jël mos si te bu boobaa koor ga dafay yàqu. mbokk loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. ñeenteel bi tam li nga xamante ne moom moo di yàq koor mooy wàccu te yaa ko tey. ki nga xamante ne dafa wàccu ci bëccëgu weeru koor mu wàccu si maanaam mu jël baaraam dugal ko ci biir gémmiñam ngir tayeefu génnee wàccu pour ndax koor gu mettee ko jàpp wala ni mel kooku moo ko tay bu ko tayee kooram yàqu na kon ki ko tayul moom kenn waxu ko. ki nga xamante ne moo tay wàccu bu koor gi jeexee dafay fay benn bés boobu nga xamante ne moom la wàccu bu ko defee ñaari bés tamit ñaari bés lay fay bés yu mu ko defit bés yooyu rek lay fay pour nga mën maa dégg yow may seetaan incha allah rabbi kon yooyu tamit dafay yàqu koor ñu bàyyi ci xel bu baax. bi ko juróomeel mooy jigéen boo xamante ne dafa gis règle maanaam jigéen bu gis mbaax wala jigéen boo xam dafa wasin ñooñu waruñoo woor. jigéen bi nag léeg-léeg mu gis ko ñetti jour bu arrêté dafay sangu set bu sangoo nag ba noppi bés bi nga xamante ne moom la sangu bu dee ci bëccëg bi la du woor bés boobu day bàyyi ba ci ëllëg sa mu xool ba leer na ko ni kat gisul yéene nag ni bëgg na woor ba mu yéenee koor nag ba mu xëyee ci fajar gi xëdd na guddi gi naafile na waaye nag mu xëy gisul lenn lu koy teree woor kon nag kooku mën na continuer kooram ndaxam ni amul benn ngànt. waaye nag léeg-léeg jigéen ñi foofu la ñuy jaaree seen porox ndoll surtout bu koor gi di waaj a jeex bu ñu gisee règle rek noonu la ñuy continuer waale ak moom ba koor ga jeex te loolu nekkul benn yoon te bu koor gi jeexee tamit fay sax duñ ca jaar ba naan dañ naan ñoom duñu fayantoog yàlla ndax yàlla ku baax la. dëgg la yàlla ku baax la nag waaye yow it da nga njëkk a baax sa bopp ndax yàlla moom dafa baax waaye tamit yàlla dafa bëgg ku baax kon mbokk nga bàyyi xel ci loolu. ak soxna soo xamante ne dafa di gis wefa toll ci wasin kooku tamit deret bi génn ci moom moo tax mënula woor moo waral dañuy bàyyi ba wasinam ba fer ba mu am kàttanu woor muy door a woor mbokk. kon mbokk yooyu may juróomi yi nga xamante ne dafay yàq koor incha allah rabbi nga bàyyi ko xel bu baax a baax yow mi doon wax ni nit ku yi nga xamante ne dafa sàcc kooram yàqu na déet sa yàquwul de bàkkaaru sàcc la def waaye kooram yàquwul la mu def bàkkaar la waaye nag kooram yàquwul ndax limaluma la ko si juróom yi la waxuma ne nag juróom yi képp nag mooy yàqu koor am na yu koy waral cause yi tax sa koor yàqu kon incha allah rabbi mbokk ñu bàyyi xel ci loolu fu la ñuy yemani ndax waxtu ñu mayoon jeex na wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu